bokk ñu bi ñu naa sant suñu borom subhanahu wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu jot bi di bis bu àjjuma di ñaan suñu borom yëpp jàmm yàlla boo xam ne jàmm nangu ko la ñu bokk yi suñu ba tey ñu jëm ci li ñuy wax al muhaafazatu bil awqaat mu ngi sàmmonte ak waxtu yi ndax waxtu dafa seer lool lépp lu waaye def dundal muy lu neex wala muy lu naqari yaa ngi fàq ci biir waxam te waxtu itam dafa nekkul ci loxo yi ndax bu fekkoon dafa nekk ci loxo yi nit mën naa ko ci àgg bu bés bu toog waxtu bi taxaw xaar waaye nag waxtu nekkul ci loxo nit ñu ngi nekk ci bëccëg te kenn mënu ko téye boo tëddee di nelaw wala ngay liggéey doo war a nekk waxtu moom mi ngi dem ci bëccëg ñu ngi sensé comme ni nga waree wax mu ngi dem moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne waxuma ne si jaxla am lay wan na naa xiifa suñu borom nee na maa ngi dugg ak bëccëg ñu wutante li man araada an yasakkara aw araada shukura mu doon loo xam ne ku ne mën na cee fàttali ko suñu borom xam ne itam digg bi ngi jeex ndax yow fi nga taxaw boobu déglu xam nga ne moom waxtu mi ngi dem awaaraaka sukura wala boog képp koo xam ne nii bëgg ngaa sant yàlla di def diggante yàlla nee na guddi ak bëccëg wutante gi ñuy wutante mën naa tax nga def lool ndax leen ku ci def xéewal la boo xam suñu borom moo ko xéewale jàmm yi ndax bu fekkoon ne guddi dafa continuer bëccëg amul suñu borom nee na bu ngeen demee ba soxla ak leer kan moo leen indi ak leer man ilaahum yaatikum bi diyaa suñu borom nee na itam su fekkoon ne guddi gi dama ko def continuer ngeen dem a dem ba àgg ci kenn ku ne war a fay kii ñi war a dem seeni tool ngeen soxla ak leer mu ne ana ban buur moo leen di mën a jox leer bi ngeen mën a leer loo kenn mënu ko wut suñu borom kon suñu borom nee na def di ma def guddi ak bëccëg ñu wutante dama ko def ngeen xam te lu ma leen defal ngeen sant ma ci itam tey xam ne itam waxtu mu seer suñu borom subhanahu wa taala boo demee ci alxuraanul karim bari na ay saar yoo xam ne da ciy giñ benn mu doon ci jamono wala boobu mu doon ci ay waxtu waaye daal bari na bu ko nit yoo xam ne da ci ëpp mooy day wane rek waxtu seer boo xam ne nii seer na ko kon ñun ñëpp ñu war a joxoon suñu waxtu waruñu koo sànq ndax waxtu dafa mel ni oto boo xam ne nii da ngaa dugg ci biir rek muy daw yow boo ko sàgganee itam mi ngi daw tey jii dafa nekk ci kanam mel ni am ñu ci kanam boo xam ne da ngaa doon jëm ci te mënoo taxaw soo sàgganee da ngay jékki-jékki daal di àgg ci ñun kon ñun ñëpp war na noo xool suñu waxtu sant ci yàlla waaye li ñuy sant yàlla ci waxtu mooy waxtu ñu suñu borom dox. ñu def ko ci loo xam ne nii dafa neex suñu borom subhanahu wa taala te bañ koo def rek ay jaaxaan waxuma bàkkaar waaye def ko ci sax loo xam ne amagul la njariñ ëllëg ak gàtt ga kon kenn ku ci nekk sax may ñu dema ko dikk muy xéewal war a dafee sant suñu borom ci def loo xam ne ni leer na la lu lay jariñ ëllëg boo jugee ci bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am koo xam ne dafa mas ñëw laaj ko ne ko yow yàlla yónni man xayru naas ana kan moo gën ci nit waaye dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu mooy koo xam ne nii waxtu sàggan ko ndax dafa wax ne ko man kaana umruhu wa ahsana amala mooy koo xam ne koo fanam lu gudd tey def jëfam rafet mooy koo xam ne sàggan jëf waaye ki yées ci itam mooy koo xam ne aw fanam dafa gudd te jëfam ñaaw kooku mooy ki nga xam ne nii dafa sàggan waxtu kon donc ñu xam ne bu dee bëccëg dafa doon loo xam ne nii saa yu ñëwee wala bëccëg jàppal dafa doon gaal boo xam ne wala bato boo xam ne dafa taxaw nee na sëf loo ma sëf ma yóbbu la su dee lu baax am ma yóbbu la ko bu dee saxaan may ma yóbbu la ko tey ak lu mën a am boo jàppal ko sëf ba mu doon lu la neex wala mu doon lu la naqari waaye nga xam ne gaal bi itam boo xasee départ mënatoo koo dàpp te lan la yóbbul tamit bu ëllëgee loolu fay fekk kon ñu xam ne adduna fan yu gàtt la ñu war ci liggéeyam fan yoo xam ne tuuti la muy yenn te kanam ndax fan yu guddi weesu waxuma àjjana ak sawara nga xam ne mooy kër waxuma yow nag xiyaam bi nit ñi nga xam ne suñu borom benn bi sa lépp mu yow mu aafi
mooy bis bu mujj ba ndax la ngay dégg ñu te suñu borom bi dégg jàmm ak taxawaay bu yàgg ba bis pénc ba atte jaaje ak balance jaar yëgi siraat lépp benn bis rek waaye itam la ko jiitu muy ñu bàmmeel nga xam ne ay ati at la nga xam ne boo xoolee tey ka njëkk a faatu ci kaw foofu ba ci ki faatu ci waxtu ñu nekk kenn ku nekk yaa ngi ñu bàmmeel muy bis yoo xam ne nii boo koy xool bis yu gàtt la mu ñëw di nga ci kaw foofu nga war a jëlee bis yoo xam ne nii bis yu gudd la nga ne ci kër boo xam ne nii daaru sawaan la kër boo xam ne day dem ba càgg mu jeex nga war ko liggéey kër boo xam ne daaru ma xam na kër boo xam ne nii day sax waaye boo fi daal di na sax nga ne ci këru coono kër boo xam ne dara la ci noom laay amul ki gën a sonn ci kaw foofu mooy ki gën a nopp muy kër boo xam ne këru coono la wa mos ni di këru ñàkk la nga fas yéene ci liggéey daaru na yi kër boo xam ne këru xéwal la waxul nit ak kër boo xam ne nii day sax ba faaw kon loolu mbokk yi képp koo xam ne nii yaa ngi diggante boobu war ngaa farlu sa dund bu ci sàggane dara ndax benn si doon doomu mën nga cee sàggane nekk loo xam ne nii moo waral sa mbugal ëllëg kon ñun war nañu kenn ku ci nekk nga xam wax dara li nga xam ne am na ko nga bañ koo sàggane saa yoo gëstoo sa ginnaaw gis nañ sa wax am nga loo xam ne nekk ci dul noonu nga tuub jéggalu suñu borom subhanahu wa taala mu jéggaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaari xéewal mi ngi nii yoo xam ne nee na ñu bare dañ leen ciy nax maanaam dañ ciy wow mooy li wax ak sixa muy ak wér wal faraax ak féex muy loo xam ne nit ñaar daa nekk ci ëpp yor alal am jot am ak wér dara jotu mu jàpp ne li mu nekk rek mooy wéy fekk déedéet ba wéy suñu borom subhanahu wa taala leen may def na ca ñaar kon loo ca nekk rek jàpp dala ca des mi ngi sa kanam kon bu fekkee ne am nga ak wér jàppal ne mën naa am ak wér ñu ngi te sa wér boo fekkee ne sàggane woo yaa ngi def li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nit bu fekkee dafa nekk ci digal si borom ba àgg ci tawat day dem bu doon dem ci jàkkale daawul màcc ba bis jot mu tawat bu ko dem ci jàkkale nee na malaaka day ñëw ne si borom bi mu ñëw mu ne lu ko tey ñëw mu ne ah moom dafa nekk yaa ko teg tawat yoo xam ne nii mënu kaa dem waaye dem si borom danaan ginnaaw ba muy mën daal a teew te la teew mu teew maa ko teg déedéet bu tindal yool bu teew ba may teg li nga xam ne nii teg naa ko kon nit bu fekkee sàggane ñu wax loolu mën na def ay aw day tëb rek waaye boo xam da ngay sàggane say waxtu doon koo xam ne ni bu ëllëgee yaay kat ndax dana wax ne ëllëg looy ñeewe nit wala looy nit ki dina rek ba mu ko def yaa ngi jàkkaarloo moom mboolem ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaar kenn ci nekk tey ëllëg xéewal yaa ngay am la la suñu borom di fay jamono ba nga koy def yaa ngi jàkkaarloo kàccoor boo xam ne ni ñu gën suñu borom nanguwul ci dara ndax suñu borom moo wax ne wa kazaalika ja'alnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiihaa liyamkuruu fiihaa suñu borom nee na ku ma yawal ku ne nga doon ku baax di wax ci yoonu yàlla am na ku ma teg ku dend ak yow koo xam ne ni kàccoor la boo day doon boo xam ne nii la ngay def saxal moom ca lay nekk ñu wax ne amul benn bis boo xam ne nii fajar gi dana fenn lu may day am woote daal di man day damaa doon koo xam ne bu yees laa maanaam saa yoo xam ne bu set suba bi mu day nekk ñu ñëpp mu yees mu ne xamal ne wa alaa amalika sahiih damaa ñëw pour sa jëf yi may jëf yëpp ma di ko seete dara lu ci comme fata samit nii damaa bëgg nga jox ma ak yóbbal ma yóbbul la ndax fa inni isa ma nekk laa amoon ni ilaa yawmal qiyaama ndax man kat ndaw laa nga xam man a xasee woon ginnaaw ko ba teg ci bët lu may ëllëg yawmal qiyaama ma leen say jëf suñu borom subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuhaa llaziina aamanuu gëm yàlla ittaqullaaha ragal yàlla wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad nee na kenn ku ci nekk na nga seetantal xool li nga xam ne nii moom nga jiital ëllëg wattaqullaaha te ngeen ragal yàlla inna allaaha xabiirun bimaa ta'maluun su borom ne li ngeen def dara rëbb ko ci lépp maa ngi jàkkaarloo moom yéen maa ngi jàkkaarloo moom wala takuunu kallaziina nasullaaha bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla dara yàlla defal ko xam ne boo leen fekk ñu def lay def mooy addunay kese rek benn ñu koy def ci dund wala ñu koy def ngeen alal fàtte yàlla suñu borom nee na fa ansaahum anfusahum suñu borom nee na ñooñu fàtte doon naa leen seen bopp ndax fàtte si bopp weesu nit de ba àgg tuuti def lu koy jëriñ waaye luy jëriñ ci adduna doomu lay def kooku kenn fàtte kenn mënu koo fàtte boppam
te suñu borom ne bu laay ñu faase kon ñoo ñi nga xam ne ñooy saay-saay ñoo ñaan suñu borom mu sëfu ñooñu kon mbokk yi nañ góorgóorlu ci waxtu te xam ne waxtu bala ngaa xam ne seer na nga tëdd ci rajo Fukuraat nga xam ne baatu laa ilaaha illallaah wax ko benn yoon nag da nga xam yoon bi ñu toll te saw la ñu dootu ko mën a wax nga xam ne boo ko bëggee wax te mënoo ko wax da nga naan ak a ñëw ko suñu borom may ma mën a wax laa ilaaha illallaah benn yoon rek yow mi nga xam ne yaa ngi sa dugg di lekk di naan am soxla yu ne te say soxla boole woo ci dugg suñu borom kooku mooy ki nga xam ne ni moo sàggane ak naam moo sàggane wax moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna li rabbika alayka haqqan suñu borom dafa am ci yow àq yow jàmm wali nafsika alayka haqqan sa bakkan itam dafa am ci yow àq wali ahlika alayka haqqan sa njaboot tam dafa am ci yow àq te joxal ñu ñëpp kenn ku nekk àqam ñett ñi nag ku leen bëgg a jox seen àq boo sàggane rek dana am loo xam ne nii manqué na ñoo ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu dégg ak topp wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sallam